bu ñuy dégg mbir mi nga xamante ni moom moo xew fële ci Dubaï. Malheureusement ñi ci tudd ay sénégalais nee nañu lu tolloo 43 ci ay sénégalais bokk nañ ci tey ji en tant que croyant en tant que jullit tey boo déggee yenn mbir yi maanaam rus nañ sax di ci jaar ay nit yoo xam dañuy def naka sudul noonu ci anam yu gën a ñaaw tey ji loolu boo ko déggee lan ngay yëg. gàcce man bi mu tàmbalee ba léegi waxuma ci parce que dama ciy rus a wax man jige boobu vraiment dama jàppoon ne nit mënul yegg ci bëgg am ba yegg foofu wax dëgg yàlla yaakaaruma ko woon jàppoon naa ne nit mën naa capable lu ne ba mu des nag dem ñu jaay la def la jaam di la dundee ba yegg di cabinet sa kaw yonent yàlla Isa dafa waxoon ne lan moo tax nit di lekk lu tax nit di lekk ñu ne ko bëgg dund mu ne kon bu lekk tax nga yàq sa dund lu tax nit di lekk ñu ne ko bëgg dund mu ne waa kon yow bu lekk tax nga yàq sa dund parce que bu fekkee bëgg dund moo tax ngay lekk léegi yow bu lekk yàqee sa dund lan mooy njëriñu lekk jaratu ko woon mu ne lu tax nit di sol yére ñu ne ko parce que dafa bëgg suturaal boppam yaramam cëram mu ne kon nag bu yére tax nga yàq sa der parce que sàng sa der moo taxoon nga dem di wuti yére nga wutee ko ci anam boo xam ne boo paree dootoo jar dara ñaata nit nga dégg ñu ne la am na ñu daan dem Dubaï temps yi dañoo sëgg dëgg la kon da ngay dem Dubaï mu ne déedéet lu tax parce que seen der yàqu na kon bëgg suturaal sa der bu taxee nga yàq sa der mais jaratu ko mënoon nga bàyyi noonu sa der bi ñoŋ ñàkk xam gi nu ñàkk xam ne doomu aadama mu ëpp valeur xaalis du dara lu nit ñi déggoo la teg ko rek ne lii la ñuy échangeante suñu diggante mu jeex di ko defar mais lii nit dëgg mooy li ne ci biiram dignité bi yàlla def ci moom ak diiñ gi yàlla def ci moom mais am nañu dund lu ëpp un siècle musuñu woon a am xaalis nit mën na dund sans mu yore ay millions ay milliards mais loolu boo ko amee après lu mu lay doy est-ce que tamit jàppoon ni tey ji médias yi am nañ ci part de responsabilité muy série yi ñuy wane muy yenn ci ay parents parce que tout le temps dañuy bëgg di wane image nit ku am ba tax na ñi nga xamante ni peut-être amuñu dañuy jàpp ne bu ñu amul rek du yëf yi du mën a dem donte nag war ngaa mën a am ci anam yu mu gën a baaxe mais malheureusement am na ñoo xamante ni am boobu jaral na leen def lu nekk waaw luxe bi moom joué na ci lu bare luxe bi moom joué na ci lu bare parce que nag dañu pousser nit ñi yóbbu leen ci dund boo xam ne amul c'est virtuel dund bi ñuy jaay nit ñi ci télévision yi amul loolu ci théâtre yi ci lépp la dañ ko def ci façon boo xamante ne ki koy seetaan moom day jàpp ne lii dëgg la indi la benn jigéen ak benn góor boo xam ne ñoom boo xaymaa seen dund ay millions la par jour loolu fan la am amul fenn salle ba ñu nekk dañ ko loué yëre yi ñuy sol dañ ko loué bon wala ñu may leen ko benn instant lañ koy sol ñu summiwaat ko ki koy seetaan jàpp ne nag vie bi nii la war a demee léegi nag moom mu bëgg a plongé yegg foofu mu jaral ko mu dem jaay boppam joxe boppam foog presse bi xamal leen ne leen lii ngeen di gis image yi amul c'est virtuel nit ki da koy def pour am lu mu jaay rek produit boobu muy jaay nag mooy xëy na message bu nekk ci biir théâtre bi la mu jël nit ki habillé ko habillement boo xam ne message bi sax du jàll mais dina yàq nit ndax jigéen ñu bari léegi tey jàpp nañ ne nit ki dafa war di sol lu cher war ko sol lu cher kontul yow nga fexe ba yow nga cher loolu moo am solo mooy nit ki dese ay valeur dese ay jikko même bu mbub mi woyefee diiñ na mais awa li ñuy naan que ay influenceur qui veut wala tiktoker qui veut da ngay am sa connexion tey jii am sa benn smartphone rek xëy na yow influenceur nga sur quelle base nga nekkee influenceur sur quelle base tey jii parce que am nga sa connexion mën nga télécharger tiktok rek ne yow tiktoker nga lu ci nekk nga koy jël tey jii comme vie virtuelle bi nga xamante ne moom la ñuy inventé tey benn Salma bu nga xam ne xëy na desee na gëm boppam toog di la seetaan loolu dafa am impact bu nga xamante ni daf koy def ci boppam. effectivement man moom baatu influenceur daf may déranger parce que loolu du métier. loolu jaay sa bopp la influenceur mooy la. saa benn jigéen buy ñëw ci ay. lan ngay influencer sa xew. comment lan ngay influencer man baat boobu man comprendre ko. ba pare ñu bëgg ko def métier. loolu jaay sa bopp la du leneen. nit la koo xam ne defar na boppam ut taaram di jaay boppam c'est-à-dire en tout cas jullit waru ko def moom. sallallahu alayhi wa sallam nee na ñaara ngi nii di ñëw ci mujj jamono man du ma leen gis. mais du ñu nitu ajana safara la ñu jëm. bokk na ci ñamu lim. nisaun kaasiyaatun aariyaatun mumilaatun maailaatun ruusuhunna ka asnamatil buxti al maaila sallallahu alayhi wa sallam mu ne ñaara ngi nii duñu dem ajana
benn bi mën naa wax ne mooy nervi parce que daane ay nit yoo xam ne foo leen fekk ñu ngi gàddu ay yet di dóor nit ñi. man loolu nervi donc laa koy tekkee. beneen bi ci des nee na mooy jigéen ñi nga xam ne dañuy solu ba pare seen yaram ne dumm ci biti. solu ba pare seen yaram yëpp ne ci biti. loolu jaaxaloon na saxaaba yi nan la nit mën a solo ba pare yaramam yëpp nekk ci biti. mais léegi gis ngeen nit ñi yëre yu transparence yi ñuy sol ak ay genn wàllu yëre ak benn loxo lu kenn xamul seen yëpp ne ci biti. yonent nee na ñooñu dañu jéng ba pare di jéngalaati maanaam ñoom dañu wàcce yoon di wàcce nit ñi yoon mais kooku mooy influenceur. ku amul njëgu yëre nag. amoo njëgu yëre ba pare di yéeg ci ay avion di dem ci ay hôtel te yow amoo loo sol loolu vraiment dafa contradictoire mooy nit ki moom boo amul loo sol toogal si kan